بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk daaray fiqh seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy daaray fiqh daara ji nga xam nag ci la ñuy jàngale nan la ñuy jaamoo yàlla ci anam wa nga xam ne moom mooy anam wa mu gërëm ñëw maanaam ba léegi nag ñi ngi ci xadis yooyu nga xam ni moom lañ waxoon te xadis yooyu ñu koy jëlee ci téere xadis yi nga xam ni ñu commencé nag ci wàllu ndox maanaam ak tamit masala yi nga xam ne moo am ci wàllu ndox nekkoon nañ ci di ci wax wante ba léegi ci la ñuy dañ ci lañuy desandi incha allah dañu ñu di ci wax ñaari xadis yooyu nag ma fàttali ko ñuy déglu mooy xadis bi nga xam ni moom mooy xadis abi saïd alxudri mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna al maa tahurun laa yunajjisuhu shay'un maanaam ndox kat moom tuuru ndox bu nee tuuru ndox moom mooy lu ñu tuddee ndox rek loolee lu laab la dara maanaam fekk mi ngi tudd ndox rek amul lenn lu koy sobeel bu dee ba nekk sobe nag kooku tuddatul ndox xadis bi ñett ñii ñooy ñi ko solo te mooy Nasaa'i ak Tirmidi ak Abu Daawud waxoon nañ tamit xadisu abi umaama bi nga xam ne yonent bi dafa ni sallallahu alayhi wa sallam inna al maa laa yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi ndox de maanaam amul lenn lu koy sobeel lu dul la nga xam ni moo not ca xetam maanaam xetu ndox amu fa benn xet moo fa nekk wala cafka ndox amatu ci beneen cafkaa ca nekk wala melokaanu ndox nekkutu ca benn melokaan maanaam mu soppiku ci cafkaam wala ci xetam wala ci melokaanam xadis bi ibnu maaja moo ko génne wante abu xaatim daf ko lompañal wante bayhaqi indi na xadis buy dëgëral loolu buy dëgëral xadisu bi nga xam ne ibnu maaja moo ko solo bayhaqi solo na xadisu almaau taahirun illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu ndox daal lu set la lu dul bu xet gi soppi ko wala cafka gi wala maanaam melokaan bi loolu xadis boobu loolu jëloon nañ ci waxoon nañ ci tamit yi nga xam ne moo ne ci ay masala waxoon nañ ci masala yi ñi ngi agsi woon ci ndox mi bu fekkente ni sobe dafa jaxasoog ndox mi bu fekkente ni sobe dafa jaxasoog ndox mi ma wax ni loolu bu fekkente ni sobe si daf ko soppi boroom xam-xam yi kenn wuutewul ci ni ndox moomu sobe la kenn du ci wuute wante bu fekkente ni daf koo soppi rek moo xam ndox mi nekk lu bari moo xam bari wante soppi am na rek loolu ñëpp d'accord nañ ci ma waxoon ni fan la wuute gi nekk mooy ndox mi bu fekkee ndox mu bari la te soppiwu ko boroom xam-xam yi ba mu des Maalik dafa ne bu fekkee ni ndox mi bari na te sobe si soppiwu ko wante comme sobe dugg na ci rek maanaam benn waaye boo am paan bu mag bu def ndox ba mu fees dell mu am toq sobe toq saw su ci dugg rek wante buñ la waxul dugg na ci doo ko yëg ndax soppiwu ko kooku boroom xam-xam yi imaam Abu Hanifa ak imaam Shafii ak imaam Ahmad ibn Hanbal ñoom ñett ñi ñëpp dañoo gis ni loolu sobe la comme sobe si laal na ko rek sobe la imaam Maalik ne leen déedéet ndaxte ndox mi bari na te soppiwu ko kon nag duma ànd ak yéen loolee imaam Maalik wax nag mooy li gën a wér lu tax ndax imaam Maalik waxoon naa ni daf ko teg ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaayat abi umaama muy illa ma galaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi ak riwaayatu bayhaqi
البيهقي من الماء طاهر إلا إن تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه. كون إمام مالك فوفو waxam moo gën a wér mooy lan mooy bu fekkente ni sobee si dugg na si muy ndox mu bari ta soppiwu ko. imam Maalik nag day ñëw ànd ak ñoom ci bu ndox mi nekkee ndox mu tuutee tuuti bu fekkee ndox mi tuutiwul loolu dana ci ànd ak ñoom wante bu ndox mi xasee bari rek imam Maalik moom àndu ceeg ñoom ci ni sobe la te wax ju wér ji mooy waxu imam Maalik. kon léegi dañuy ñëw ci beneen masala bi mooy masalatu ndox moo xam ne dañ koo jëfandikoo ba pare lépp rek di jeqi ay masala ci ñaari xadis yi ñu wax di ci jeqi ay masala ndaxte xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ahadisam nekkul lu dul jàngal ñu nan la ñuy jaamoo yàlla moo xam ci laab moo xam ci julli jàpp mbaa julli moo xam ci laab lu mel ne njàpp wala sangu wala julli wala woor wala aj ak yeneen ci jëflante yi nga xam ne moom la ñuy def fiqul muamalat ak fiqul ibadat yépp bu ci nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwuñu dafa ànd ak ñun ci lu ñuy jaamoo yàlla rek wax nañu ko ba nit ki buy sàngu suuf. léegi nag dañuy ñëw ci masalatu ñeenteel bi nga xam ne mooy ndox mu ñu utiliser ba pare ndox mu ñu utiliser boo xam ni mukallaf moo ko utiliser ci njàpp wala muy sangu set ndox moomu boo xoolee xadisu abi umaama ak xadisu bayhaqi boo xoolee ñoom ñaar seen ñaari xadis yi danga naan kon ndox mi daa set wecc mooy la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa naan ndox daal amul lenn lu koy soppi lu dul ni maanaam amul lenn lu koy sobeel maanaam ndox day nekk lu set lu dul ni bu fekkente ni dafa soppeeku ca melokaan wa wala ca cafka ga wala ca xet ga. léegi benn waay boo xam ni dafa njàppitu waajoo xam ni mukallaf la daf ci doon sangu wala doon jàpp loolee manees na cee jëfandikoo lu tax ndaxte dara soppiwu ko ci. boo xoolee ñaari xadis yonent dafa ni illa ma galaba ala riixihi ak benn xadis bu moo ni almaau taahirun illa in taxayyara riixuhu kon nag coppartaan amul kon ndox mi lu laab lay doon. ak tamit li yonent bi ni laa yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala lawnihi wa taamihi wa riixihi ala riixihi wa taamihi wa lawnihi. léegi looloot boroom xam-xam yi wuute nañ ci ba mu des maanaam nee nañ déedéet boroom xam nee nañ déet kenn mënu cee jàpp lu tax ku ci mel ne Abu Hanifa ak Shafii ñoom nee nañu luñ xas aw njàppi daal mënuñ cee jàppaat buñ ca xasee jàpp jeex na. Malik ni leen déedéet Malik ni leen luñ jàppee ba pare mënees na cee jàppaat lu tax ndaxte yonent bi li mu wax ci xadis bi leer na mooy ndox feek soppeekuwul ndox mi mënees na cee jàpp te loolu boo demee ca Laxdari ma ngi la koy wax ci al Axdariyu al imaamul Axdariyu téere bu ndaw boobu ma ngi ko cee leeral sax nag amul téere Malik bu mu def ci fiq lu dul ci téere ngir Malik lu dul ni lii daf ko cay wax maanaam wàllu ndox ni ndox du nekk sobe lu dul ni bu fekkee dafa soppeeku. léegi kon loolu mooy li nga xam ni mooy ndox mu ñu jëfandikoo kon ndox moo xam dañ ko jëfandikoo moom na leen leer ni bu fekkente ni amul leen lu soppeeku bi ñu ko jëfandikoo ba pare ndox moom mënees na koo jëfandikoo donte boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ni ñoom d'accorduñu ci donte boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam d'accorduñu ci loolu ñoom Malik lañu wuteel foofu bu fekkente nag ndox mi nga xam ni
dañ koo jëfandikoo am nag coppartaam kooku moom jeex na kooku ñëpp d'accord nañ ci ni sobe la lu tax ndax yéen dafa ni illa ma ghalaba ala riixihi illa ma ghalaba lu dul la nga xam ni moo not moo bari ca ndox ma moo not xetam not cafkaam not melokaanam kooku moom dafay leen nañ kenn wérantew ci kon loolu mooy li nga xam ni mooy boobu masala léegi nag ñëwal ci beneen masala bi mooy lan mooy maanaam xeetu ndox yi xaaju ndox yi dama yaakaar ni wàllu fiq dañ ciy def ndànk ak ndànk duñ ci def ay audio yu bari benn audio bi rek dina sëkk lu dul ni bu fekkente ne nag mbokk yi dañoo wax ñu ni nañu maanaam def nañ ko yokk wante li ma gën a man mii li ma gënal li may conseil mooy ñu yemale ko ci benn audio di ko def benn par benn bu ko defee ndaxte lii lu ñu war a mokkal la def ko suñu xel mokkal ko xam ko di ko demee loolu mooy li nga xam ni man moom laa daal loolu laa jàpp te loolu laay biire ñi nga xam ñooy déglu léegi nag xeetu ndox maanaam ndox ay xaaju ndox yi day génn ci xadis bi tamit xadis yi nga xam ne jël nañ ko mooy inna al maa laa yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi ak tamit al maau taahirun illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu bi najaasatin taxdusu fiihi maanaam xadis bi ak tamit xadis bi nga xam ne moom lañ jëkk a wax mooy almaau tahurun laa yunajjisuhu shay'un maanaam loolu mooy tegtal ni ndox ñaari xaaj la mooy lan mooy ndox mu laab wala ndox mu sobewu ndox mu laab nag nga xam ni day laab am maanaam amul laab ba pare munta laabal xadis bi li ci feeñ mooy ndox ñaari xaaj la ndox mu laab ak ndox mu sobe loolu nag jumhur ñu ëpp ci borom xam-xam yi d'accorduñ ci dañoo wax ni ndox ñett la mooy ndox tahuur nga xam day mën a laab ak taahir nga xam day laab moom ci boppam wante munta laabal leneen ak najis ak sobe maanaam loolu la borom xam-xam yo wante xadis boo seetloo ñaari xadis yi li nga xam ne moo ci feeñ mooy ndox ñaari xaaj la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fu mu tudde ni ndox day laab goo xam ni du mën a maanaam day laab moom ci bopp waaye du mën a laabal leneen loolu yonent bi tudd ko moom kay day nekk lu laab ti laabal walla bu soppee ko bu dee maanaam ak soppi ko am na rek léegi nekkatul ndox moom génn na ci tahuur génn na ci muy laabal walla dootul laabal daal ndox mi léegi nag dootul laabal googu nag ci la boroom xam-xam yi ñëwee daan ni ñu jël daani dootul laabal wante moom ci boppam laab na lu tax laab na ndaxte dañ koy lekk dañ koy jëfandikoo boo tegee sa ndox nga bëgg ma jël benn kopp soow def ci yëngal def ci xam nga ndox mi laabatul moom ci boppam pour di la laabal yow maanaam setatul pour mën laa setal wante moom ci boppam set na lu tax ndax yaa ngi koy jëfandikoo léegi nag ñi nga xam nee nañ ndox ñaari xaaj la dañ naa la déedéet kon nekkatul ndox kon dootul ndox leneen la wante du ndox kon léegi nekkatul ndox mooy ñi nga xam ne ndox daal ñaari xaaj la mooy tahuur te tahuur boobu nag mooy taahir la ci dugg maanaam tahuur lu tax ndax yéen dafa ni almaau taahirun xadis riwaayat Bayhaqi inna almaa taahirun
illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu moo lay wan ni comme mi ngi naan kon léegi loolu moo lay wan ni taahir ak tahur benn la. lu tax taahir ak tahur benn la ndax mi ngi naan la illa in taxayyara lawnuhu léegi nag ñeneen ñi nga xam ni nee nañu ndox taahir mooy ndox moo xam ni soppeeku na coppartaan goo xam ni manees na koo jëfandikoo ci ay aada lu mel ne lekk ay togg ak yooyu wante mëneesu koo jëfandikoo ci ibaada lu mel ne njàpp ñu la déedéet loolee wax jooju du mën a taxaw lu tax ndax yéen dafa ni almaau taahirun illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu ndox mi daal lu set la lu dul bu fekkente ni dafa soppeeku ñun la déedéet continuer bi najaasatin la wax ñi wax ni ndox mi daal tahuur la ak taahir ak najis tahuur mooy loo xam ne mën nañ cee jàpp sangu ci togg ci naan ci def lépp taahir mooy loo xam ne mën nañ cee naan mën nañ cee togg wante mënuñu cee jàpp lu tax ndaxte nekkul tahuur najis nag mënuñu ko sax naan mënuñu koo jëfandikoo ci togg loolu moom la jumhurul ulama wax ñeneen ñi daal ni ñaari xaaj la wante li gën a wér mooy ñetti xaaj la lu tax ndaxte yéen dafa ni bi najaasatin taxdusu fiihi mooy waaye ne kon ñetti xaaj la xam nga yonent bi nee na almaau taahirun mun la waaw d'accord kon taahir ak tahur ñooyam yéen illa in taxayyara lu dul bu fekkee dafa soppeeku riixuhu xetam aw taamuhu wala cafkaam aw lawnuhu wala melukaanam bi najaasatin kon léegi génn na ci taahir génn ci kon léegi ndox moo xam ni dëwlin daf cee soppee dëwlin daf cee tuur wala nga def ci soow wala loo xam daal soppiku na luñ mën a jëfandikoo lu soppiku lu ñu mën a jëfandikoo kon léegi loolu taahir lay doon wala lan lay doon tahuur moom nekkatu ko lu tax ndaxte yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni almaau taahir dafa ni almaau taahirun illa in taxayyara riixuhu aw taamuhu aw lawnuhu bi najaasatin taxdus fihi kon nag li ko soppi du sobe kon léegi day des di nekk loo xam ni manees na koo jëfandikoo ci lekk ak naan wante mëneesu koo jëfandikoo ci wàllu njàpp lu tax ndax yéen nee na illa ma galaba ala riixihi wa taamihi wa lawnihi lu dul loo xam ni moo not xetam not cafkaam not melokaanam fii amul bi najaasatin amul sobe xadiisu Bayhaqi moo am bi najaasatin taxdusu fiihi moo lay wan ni kon ndox mi ñetti xaaj yooyu manees na cee jàpp mooy ndox mi daal tahuur nga xam ni dafay nekk lu laab loo xam mën naa laabal ak taahir ak loo xam ni laab na wante mënut a laabal najis mooy loo xam ni sobe la loolu la li ëpp ci boroom xam-xam yi wax wante ñeneen ñi nee nañ déedéet loolu nag kenn ku ci nekk da ngay jëlee ci xadis bi ñeneen ñi nee nañ ndox ñaari xaaj la moom la yonent bi leeral mooy ndox moo xam ni taahir te mooy tahuur wa najis ak sobe ñeneen ñi ni déedéet ndox daal tahuur la luy setal ak taahir lu set di setal ak taahir lu set te mënta setal ak najis te mooy sobe kon léegi loolu mooy masala yi nga xam ni moo aju ci ñaari xadis yi nga xam ni jël nañ ko kon léegi yaakaar naa ni am na duggante boo xam ni ñu yemale ko ci benn audio bi moo gën ndax dañuy bañ ñu continuer bu ko defee muy am leneen bu ko defee sax ñun insha allahu rabbi dañuy ñëwaat ci beneen xadis insha allah lépp muy ci wàllu laab
ba duñ bàyyi fekk leeru nañ incha allah. bu fekkente ni am na laaj bu ci war a judd wala dara nañ ko def ci daaree laaj ak tontu bu ko defee ñu ñi nga xam ne bokkuñu ci daara ji ñu jariñoo ci laaj boobu.